yéen a ngi ànd ak MMD Média asalaamaaleykum ñu dooree xibaar yi ak li nga xam ni mooy benn explosion boo xam ni dafa am ci diwaanu Saint-Louis benn mbànd boo xam ni nee nañu station d'essence la woon carburant la defoon ci jamonoy colonial yi ba léegi moo jékki-jékki explosé bi mu explosé fekk am na ay xale taalibe yi nekkoon ci wetam am na ci kenn koo xam ne daf ko sànni lu jege daanaka ñaar fukki mètre waaye ñaari taalibe ñoo faatu ci saasi ci accident bu metti boobu am foofee ca diwaanu Saint-Louis question bi ci samp nag mooy ñen ñoo sulli mbànd mi ci fi mu nekkoon ci suuf est-ce que mbànd mi dafa desoon carburant bu fekkee dañ ko sulli lan moo tax autorités yi vérifié wuñu ba xam dafa des carburant ci suuf lan moo tax ñu bàyyi ko fa ba mu war a exploser kan moo soxla place bi ñu suuloon mbànd bi lépp ay question la Sénégal dafa am direction boo xam ne mooy saytu li ñuy wax protection civile muy nekkin wu sell ci askan wi mais dañu remarqué ni protection civile dafa mel ni liggéeyam dafa xaw a des ci saytu ñoŋte ci dundunu askan wi est-ce que protection civile lañ koy tuumaal wala dañ koy tuumaal en même temps autorités yi nga xam ni ñoo nekk ca mairie ba en tout cas bari na ay questions yoo xam ni mun nañu ko poser ci situation bi nga xam ni moo am tey foofee ca diwaanu Saint-Louis ba tax ñaari xale ñàkk seen bakkan mu nekk lu compliqué alors mu jaadu ci autorités locales yi bu weesoo wàllu politique ñuy veille ci dundinu askan wi loolu benn mbànd la bu explosé mais am na yeneen ci ay bâtiments yu màgget am na yeneen ci ay infrastructures yu ñuy fréquenté yu màgget yoo xam ni kilifa yi dañu war a jël seen ay motuwaay ba nga xam ni yu mel ni dootul am ndax ay xeetu accident yu compliqué la tey jii foofee ca diwaanu Saint-Louis station yi fa nekkoon ci jamonoy colonial yi ndax benn boobu dong la ndax benn mbànd boobu dong la ñu sulli lan mooy responsabilité ki ko sulli après faatuk ñaari taalibe yi aussi lan la ci autorités yi di def loolu lépp ay question la yoo xam ni soxla woon nañoo am réponse bi parce que nag ay bakken mënuñu rot noonu ci anam gu yomb te kenn du ci jéem benn pexe en tout cas ñu ngi am yaakaar comme ni ko préfet bu Saint-Louis waxee bu ñu statuer yëf yi ubbi ci benn enquête daañu xam ñan la seen responsabilité fës ci boobule accident. ni ki itam am na beneen accident bu metti muy benn lakk bu am ci Yaraax loolu démb la benn jigéen moo ci ñàkk ba kenam waaye dañu nemmeeku ci xeetu dëkk yu mel noonu ñàkk kaaraange ba tey maa ngi interpellé waat kon waa protection civile da ngay dem ci dëkk boo xam dañ ko lotissé mu am ay bâtiment côté bii am ay baraak côté bii wala ay néegu ñax alors baraak yooyu xëy na dañuy am li bâtiment yi am ci wàllu courant ay gaz ay cuisinières ak yeneen i jumtukaay xëy na amuñu ay moyens pour tabax mais am nañu ay moyens pour jënd pour ñu mën a nekk ci bien-être ay jumtukaay ay matériel ay télévision ay cuisinières ak yeneen alors que toujours ñu ngi exposé wu ci ñàkk kaaraange ñu ngi exposé wu ci jafe-jafe boo xam ni moom la ñuy jànkuwanteel alors ñu ngi am yaakaar ci ni ginnaaw faatuk ndaw soosu soxna soosu nga xam ne am na daanaka lu jógee juróom-ñeent fukki at ci xibaar yi ñu jot dina tax ñu xoolaat habitation yi muy dëkkuwaay yi doon ay baraak ci biir ville bi nu ñu mën a fexee ba indi changement ci wàllu boobu xëy na nag nit ki boo moomee dëkkuwaayam mënoo ñëw ni ko da ngay génn waaye war nañu leen a accompagner gunge leen ba ñu mën a tabax seen ay dëkkuwaay te xëy na du ñu jël benn risque ci xeetu risque yooyu nga xam ne tey moom la ñooñu doon jël ba tax bi seen kër lakkee gaz bi lakk ko ci fajar gi dem ba benn nit ñàkk ci bakkanam ñu ngi am yaakaar ni xëy na kilifa yi daañu taxaw pour changer boobu les situations am na beneen situation bu metti boo xam ni itam ci wàllu kaaraange la benn nit moo ci faatu ci diwaanu Rufisque muy TER bi yor numéro 210 moo rey benn nit ci diwaanu Rufisque identifié bu ñu woon nit ki wante waa sapeurs-pompiers ñëw nañu gendarmerie ñëw nañu constaté faatu nit kooku nga xam ni ci TER bi moo ko mbëkk mu faatu ci diwaanu Rufisque ci nan foofu la question bi nekk dafa gisul TER bi dafa doon dugg eggul dafa aw ci kanamu TER bi doon ko arrêté foog ni oto la
dafa amul culture wataraay. Qu'est-ce qui se passe concrètement ba tax nit kooku faatu noonu ci façon bu banal ci façon bu yomb boo xam ne kenn xamul tey lan moo ko sabab en tout cas lu metti la lu doy waar la loo xam ni njort nañu ni daal xëy na solution dana ci am ndax nag wax dëgg yàlla nit ku wataraay mbëkk ak fi jamono tollu tey intelligence bi nekk ci nit ñi jaadu dañuy poser ay questions. am na beneen xibaar waa parti Pastef bu Ousmane Sonko dañu waroon a def benn meeting ci diwaanu Mbacké mais xibaar yi ñu jot nee nañu préfet bu Mbacké jël na dogal ay meeting militant yu Pastef yi ak seen leader Ousmane Sonko amuñu sañ-sañ def meeting foofee ci diwaanu Mbacké ñu mën ci poser itam ay questions dafa amul sañ-sañ bi lu tax ñu aaye ko lan la indi comme prétexte mais en tout cas ñu bëri ñu ngi poser ay questions. jamono ji ñuy bañal Ousmane Sonko meeting am na yeneen leader politique yoo xam ne ñu ngi tourné ci dëkk bi di def ay meeting di def ay tournée di def ay campagne et cetera bari na ay questions yoo xam ne samp na ci mais en tout cas loolu mooy xibaar bi ci sax muy préfet bu Mbacké jël na dogal ay meeting bu Ousmane Sonko foofee ca diwaanu Mbacké daañu topp xibaar bi ba xam lan moo ci jubluwaay bi. beneen xibaar njiitu réew bu Sénégal président Macky Sall mu ngi jiite. démb ci ngoon dafa def rassemblement bu mag ci diwaanu Thiès tey jii mu xëy jiite conseil présidentiel ci diwaanu Thiès ci ay kàddoom 2014 ak 2023 dugal nañu ci Thiès lu toll ci 27 wala 2744 milliards 2744 milliards dugal nañu ko ci diwaanu Thiès. ak yeneen i projet yoo xamante ni bii diggante 2023 ak 2024 lay doon njiit réew mi li mu ci jublu nee na mooy tabaxat Thiès ba mu weesu fi mu toll ci wàllu koom-koom wàllu société wàllu infrastructure de base ak yeneen mais ñu bëri nag di ay politologue dañu poser ay questions ci tukki président de la république fële ci diwaanu Thiès parce que mobilisation bi mu def démonstration de force la lan la ci jublu wan waa Thiès li mu liggéey wan waa partem doole ji mu am ak coalition bi mu nekk wala ndax xeetu campagne ci waajal élection présidentielle yu 2024 yooyu yëpp ay question la xam ngeen ni ba suñu joon yàlla tey président Macky Sall xamagul wala waxagul sénégalais yi est-ce que dina doon nekk candidat wala du nekk candidat nit ñi ñoo ngi interprété ci mën na koo doon wala mënu koo doon ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon ñu ngi wax ñi féete moom ci wàllu politique nee nañu mën naa nekk ñi féete wala moom ci wàllu politique nee nañu mënta nekk constitution bu Sénégal nee na kenn amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu 5 ans président Macky Sall def na ñaari mandat benn bu 5 ans ak benn bu 7 ans ci jamonoy mandat bu 7 ans bi ci la jëlee woon dogal ci benn référendum soppi constitution bu Sénégal ñi féete moom ci wàllu politique nag nee nañu mandat booba duñ ci tenir considération ci coppiteefu constitution bi ni kenn du def lu ëpp ñaari mandat yu 5 ans ñi féetewul ak moom ci wàllu politique ni kay mandat la bu la constitution dabee ci biir fekk nga nekk président tënkaale na la ndax ci ab mandat nga nekk loolu moo indi tey polémique ay questions yu bëri di posé wu xëccoo bu metti am ci seen diggante mais démonstration de force le président de la république def fële ci diwaanu Thiès. alors ñu wax ci leneen ci wàllu xibaar muy wàllu santé ak liggéeykat yi ci nekk waa ànd gësëm ñu ngi waajal seen 10e plan d'action bi nga xam ni grève sitting ak yëpp yu ci tënku li ñuy sàkku nag bari na bokk na ci ñu dugal fonction publique liggéeykatu collectivité locale yi bokk na ci itam wàllu santé bi am ci ay indemnité ak ay augmentation yu liggéeykat yi war nañ ko am à chaque fois daanaka bu ñu séqee ndaje ak ministre bi dafay am yu ciy des te dañoo gis ni sax dañu leen fullaalu loolu moo tax ñu nekk ci seen 10e plan d'action en général nag ñoom bu ñu grévé day metti bu baax ci Sénégalais yi dañ koy yëg bu baax itam parce que secteur yi ñu nekk dafa nekk ay secteur stratégique yoo xamante ni bi muy wàllu defar këyit ci maire yi wàllu assister ñi feebar ci hôpital yi donc seen grève seen plan d'action dafay metti ci Sénégalais yi doon tawoon ni nguur gi noppeegul pour trouver solution seen diggante pour ñu jeexal lépp loo xam ne ay plan d'action la ak ay ñaxtu yoo xamante ni bi
xëy na dina am dañu koy def ñoom yenn saa yi ñu wax ci fi ñu jeexale mooy avocat yi Ousmane Sonko dañoo sàkku ñu dàq kayit dossier bi ñu référé ci attekat bi muy digganteem ak ay Issa bu fukki fan ak ñeent ci weer bile ñu nekk loolee ci ay càkkutéefu avocat muy beneen xar kanam bu mu ubbeeti ci wàllu dossier politique bi ci Sénégal kon loolu mooy li ci mujj mbokk yi ànd ak MMD Média commenté leen ci actualité yi nga xam ni moom la ñu leen jox ñun ci suñu bopp itam daañ ci dellu siwaat ak point ngir jàngatal leen ko ba ngeen gën a comprendre li nga xam ne moo nekk ci biir juste pour àndandoo ak yéen ci saa su nekk dara bañ leen ëmp ci seen fidélité ci MMD Média da ngeen di abonné nag ci chaîne bi loolu moo leen di jàppandalal ngeen di jot suñu ay vidéo ngeen ban di itam participer àndandoo ci lépp loo xam ni mooy dooleel MMD Média yaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun